ñun taalibe yi nga xam ne yaakaaruñ ku dul Seexul Xadim sonn nañ suñuy borom kër sonn nañ fayum ndox mi nag xam naa ne lii raam moom ci ñeg bi la jëm ñu ngi koy séentu nag te ñu ngi koy xaarit nag balaay so du ci moom duur aayal dag yaa aay sëñ Bamba bi ñuy sanc dëkkam bi yërmande la ko sanc ñun ñëpp ñu bàyyi suñuy gent maam ñëw yaakaaruñ ku dul Sëriñ Tuuba mooy suñu lépp moom la ñu am kon ku ne ëllëg yow mal xiyaam di nga taxaw sa kanamu borom loo jiite woon dinañ la laaj nan ñu ko jiite woon ñu ngi nappaaji askan sonn nañu sonn yem fanaanti ay wan ñaar fukki bidon yu ne 1000 francs ngay fay loolu sax métti wuñu waaye boo doon gis foo ko duyee sax du metti di tëdd ci alalu askan wi di wiñaaru di bëgg a dee da leen xam ne am na lu leen di xaar dana kenn ku ne lan ngay wax offort ak hydraulique maawu ñi yor ndox mi waaw maawu ñi yor ndox mi bu fi wax dëgg yàlla suñu mbokk Serigne Cheikh Aliou Mbacke bi mu ko yoree de moom amuñ ci woon lu ñu naqari waaye sagam moom mi ko yoroon pamtee nañ ko ba jëlee ko fi ndax koo gis ñu xëccoo rek naratul jub xëccoo moom ku koy def rek naroog jub dangaa war a bàyyi ba mu agsi say loxo gis waaye am nañ lu ñu naqari trop ndax root mi metti na man sama ndigg li day metti ak sama bopp bi te wasin laa di doog a am doom metti na daal nan ñu dimbali ngir li laay war a suul nan ragal yàlla ci askan wi ragal leen yàlla ci askan wi ragal leen yàlla bassin bo juróomi fan yooyu toq ndox defu jigéen ñi dañuy yono ba bëgg a dee màggal wóor na yàlla bu ñu jógee dañuy feebar ku nu mën a dimbale nag ngir jëm yàlla ak yonent Sëñ Tuubaa mu dimbale nu ci loolu jigéen ñi sonn nañ lool nun ñi te góor itam wax dëgg yàlla sonn nañ lool yow sëñ Cheikh Ndiaye yow mi fi nekk ndax daanaka mbir mi itam daanaka yow sonn nga ci te it teg nga ci sa loxo mboolem quartier bi lépp lu fi waaye di liggéey wala nga di fi yëngutu di koy liggéey Alaaji Saar nga ko defal lépp lu fi waaye yëngutu te di ko yëngutu buñ ci yëgee suñu kem lay kàttan lañ ci mën dañ ko ci dox luñ ci mën wax it dañ ko ci wax sonn nañ nag ñoo ngi ñaxtu jébbal na ko lépp nag nañu jàpp si ndox mi ngir yàlla gi mu sëñ manque ndox mi moom yàgg na lool depuis sëñ Alaaji Baara dëdduñoo ak léegi daal ñun tàggoowuñu ak manque am ndox sëñ Alaaji Baara moo ñu defaloon teew bu mag bu jaar fii kon sëñ Alaaji Baara ñoo ngi koy ñaanal yàlla yokk ay leeral depuis bi mu ñu waree ak ginnaaw ak léegi koñ bii ci lañ yëg aw mag suñ jigéen ñi root nañoo root bu bëgg a dee barki démb ci guddi damaa tëdd sama kër ma dégg luy yëg ma defe ne saay-saay si dox la ma jóg génn bi ma tegee ab bureau fii sama miir bi yër ay jigéen ñoo xam ne ci ay bureau lañ yor di ko diri di rangi ci robinet yi kon loolu metti na. man nag maa ngi wax si turu jigéen ñi di leen wax ne leen jigéen ñi sonn nañu ba coono fu mu yem romb na ko la dale ñun fañ dëkk ba ngay egsi fii ba ngay eggi Daaru Karim parce que daaraay sëñ Moustapha Guèye ba ngay jàpp Hizbut Tarqiyyah benn jigéen ba nga xamante ni nii bu ci tëddati guddi amatu fi sangu ba set defatuñ ko suñu borom kër yi bala ñëw xëy sax dañ ñuy jéppi ndax parce que ñu ngi ci dang-dangi root duñ leen tala sax defalal ndékki say yére yi doom ati lay daan danga koy daje lu mat ñaari semaine doo ko mën a fóot dangay yenn di fóotaani mel ni ku nekk si fa nga xamante ni nii ku yor ab déeg di fa fóotaani ci ndox loolu jaadootut jigéen ñi nag sonn nañu ba fi coono yem dimbali leen ñu sonn nañu dimbali leen ñu sonn nañu jërë ngeen jëf. may wax rek ni Touba Almahrousa reeteen ndoxum Touba kuréel la gu am ndigal ci sëñ Muntaxa lépp lu ab yàqu-yàqu ci ndox mi na ngeen ko gëstu bu ngeen ko gisee na ngeen ko wax teg ca ni gëstu ay yàqu-yàqu di ko wax dara nekku ci tawfeex lay doon ci ñu bëgg a defar ñun nag bañ jógee ba léegi ci loolu lañ ne barab sàngam yàqu na reeteet ni ko sëñ bi waxee léegi am picc koy def mooy fii kat daraa ngi fi ñu ne lu mu doon mooy tiwo bu toj wala tiwo bu ñu tëj wala fu amul tiwo te amul ndox wala foo xam ne amul sax ay tiwo comme fii ci penku Alieu bi liñ fi nemmeeku mooy ay tiwo yu mag yoo xam ni daf fee manqué. l'affaire bi la ca tag damaa bëgg a leeral ni tagewut ca kilifa googu waaye mi ngi tagee ci Maawu Rahmati te Moustapha Dieng moo ko jiite moo wax sëñ bi moo garanti sëñ bi ni ko dinaa ko def man wax naa ci sëñ bi ay yoon mu ne ma Moustapha Dieng kat moo jiite ndox mi comme nee na ma dinaa ko def te man bu ma ko doon defit du ma ko jox Samba du ma ko jox Demba faaw ñëw maaw ñi sëñ bi dénk ndox mi laa koy jox ñu defal ko kon li ma wax foofu mooy sëñ bi engagement bi da ci li ma jàpp man engagement ba dañu ci tey doon na ci dox ay jéego la jëles kay mooy Maawu Rahmati
Moustapha Dieng bi ko jiite mu def li ko war ci ndox mi nit ñi mën a am jàmm. ñoom fukk laa leen liggéeyal ndax dañoo yàgg jooy mànd ak ñoom kon ñooñu moom lépp lu waay di indi nañ ci loolu moom ñu ngi koy sàkk bu baax a baax. retet it picc moomu ñu naan retet du rey moom te rey jaan waaye mën naa wane ba ñu rey kon kuréel gi li ñuy wax nii bi lu ko sëñ bi di wax mooy sabotage bi ci am buñ ko dee signalé ñi ko yàgg sabotage bi daañu ko baax. luñ defar it buñ ci amee bu dee am suivi loolu dootuñu ko mën a yàq kon fi nekk nii ñu ngi ñaan seen kuréel bi suñu borom ba gën koo taxaw bu baax a baax ñi nga xamante ni ñu ngi leen di dimbali ba ci am satisfaction suñu borom ba doole leen di dimbali maa ngi jàkkal foofu sama kàddu di leen sant bu baax a baax di sant Cheikh Ndiaye bi nga xamante ne xaj na sonn na ci yëf yi lool jërëjëf. ñun li ñu tax a jóg mooy reeteet ndoxum Touba ndax ndigal la loo xam ne dañ koo jëlee ci sëñ Mountakha bii gars yi defee délégation dam fa wax ko ñi ndox mi sabotage yi ci am ak téew yi ñuy tëyeeg wan yi mu ne leen ñi yàq ndox mi ak ñi koy saboté dee leen na ngeen leen reeteet na ngeen leen jébaale fu ngeen dem na ngeen yóbbu sama tur loolu mooy ndigal li baatub reeteet sëñ bee ko génn ci làmmiñam ñun génnewuñ ko am na ñu doon wax naan reeteet dafa metti dafa def nii dafa def naa ma ne leen képp koo xam ne reeteet dérassé na la nga dem ci sëñ Mountakha wax ko ndax kenn yabut sëñ bi yab gu toll ni dem te moom sukk ci kanamam waxoo ko dara lu may jox ma reeteet loolu kenn ñemewul ko sëñ Touba te sëñ Mountakha mooy sëñ Touba li ma bëgg a wax foofu mooy ñun ci ndigal la ñuy yónni ndigalul kan mooy sëñ Mountakha suñ kaddu gi boo woote woon ne kaddu gi bu mu àgg du àgg ñu set ma wax ko ci mbooloo daaw bareen nag ñi ngi wax daaw jë bëreen ñi ngi wax ay yàqu-yàqu la ñuy wax ci jafe-jafe gis nañ ne quartier yi ñuy demit am na ci quartier yoo xam ne saafarawu na lii dal waa Ali yi ci tonk bi daloon na waa Ali yi ci sowu bi man toog naa sama kër ñetti at oo ma ndox mu ma naan ci laa jóg def ay pexe def ay coow def ay vidéo wax ay wax ba ndox ma mujj na ñëw ba ma juumut maa ngi fi gis benn site bu ñuy wax 7TV defe naa Dame Kumba bokk na ci ñii dàqoon ci yooyu ba mu am defe naa ak suñ caméraman bi moo xalaagay ak ñu mel ni ñoom ñu ngi nii délégué de quartier yëpp di leen xamal ne reeteet daal li ko tax a jóg mooy fépp foo xam ne ndox manqué na fa ñu dem fa reeteet ko yëgle ko jébaane ko bañ xam ne quartier sangam amul ndox mooy loolu mooy suñu yitte jóguñ nag di ñaxtu Touba bu fekkoon ne dëkk bu ñuy ñaxtoo la kon nëgë ni weesu na fii loolu boo dama bëgg ñëpp xam ko jóguñ di ñaxtu jóguñ di xunt jóguñ di am loolu naqari reeteet ndox la ñuy def ndox moom ku ko ñàkk danga ko wuti nit moom doo ko téye bu maree dana la mar naa ndox mi ñi ko yor nañ ko jox nit ñi man nag li ma constaté du ma noppi di ko wax mukk moom lay wax guddi wax ko bëccëg offre bi mu duggee suñu dëkk bii rek ci la dëkk bi commencé di mel nii muy mel ci jafe-jafe ndox dama bëgg ñoom bu fekkee dañoo mënta ñàkk dugg ci dëkk bii li tax ñu fekkoon dëkk bi ni ñoom atum ndox état Sénégal li war a def lépp ci ndox def na ko parce que 38 forages ak bi ñu waaj a def scooter xëy muy 39 forages ku ko def ci dëkk bëgg nga waa dëkk ba naan ñi ngi ko teg ci seen loxo nag ñoo defut lañ war a def muy diggante OFOR Maou Rahmati hydraulique ñoom ñoo nekk ci yoo xam ne kenn xamut lu mu dox léegi nag askan mënoon leen a téye jàpp leen otas amul ndox mu naan ku ci xëy loo sol moo doo ko am loo sangoo doo ko am loo toggi doo ko am tere kenn du ko wax sëñ bi nga xam ne mooy borom yërmande di borom ndimbal moo ñu jox reeteet nañu reeteet leen ko bañ ko dalee reeteet ba léegi fépp fu ñu mës a jaar yàlla defal nañu ci ndimbal ci barket kon lii ñuy wax kàddu sëñ Mountakha la kuréel gii man sëñ Moussa Mbacké maa ko jiite sëñ Bass Mbour mooy président d'honneur bi sëñ Bassum sëñ Mountakha ñu bari dem nañ ci sëñ bi jaxase ñoom waaye bañ fa demee lijjantiku na ba mu joxaat ñu ndigal te ñu ne dem leen wéyal seen liggéey gëstu ay yàqu-yàqu wax ko dara nekku ci tawfeex la ci ku bëgg a defar dama ne kuy wut ku wéttali ak kuy wut fu mu fanaan ubal bunti booru leen a boole ki jóg ne damaa bëgg a joxe ndox ak ki bëgg ko jox ndox damaa jàpp leen lool ab bu ci ñàkk ndox amee am na lu xew dégg naa nag fan yi ay journaux yi bind di wax ci fay ndox Touba benn baat lañ am mooy baatub sëñ Mountakha bu sëñ bi noonu nañ fay ndox balaa jant bee soo ñëpp fay Touba ñi ngi jënd courant ñi ngi jënd maanaam ab dund ñi ngi def lépp Touba dëkk yi gën a rëcc ci Sénégal ci la bokk Touba fay ndox tiitalu leen waaye dañoo amul ndigal ñi nga xam ne dañuy wax waxum fay ndox ki nga xam ne bu ñu cëpp ci dëkk bi mu yóbbu leen ñu yóbbu leen ca moom mu toog ak ñoom wax leen ay waxam buñ defee la ñuy def delluwaat ci moom wax ko nañ dem ca moom population bi doonuñ dara ci fayu ndox nañ bàyyi mere mag duma gone loolu dañ ko baax sëñ Mountakha bu nee war Touba fay ndox Touba bu ñuy fay ndox du taxaw bu ko waxoon suba balaa ngoon ñëpp fay bu ko waxoon guddi bu bët setee ñëpp fay Touba dama bëgg ñu xam ne baatu ndigal la koo xam ne sa kër
buñ la nee kaay joxe ko nga joxe ko ku la fay loo ndox da nga ko fay courant gën a seer fuuf te ñu ngi koy fay Touba fayam ndox jaaxalu leen waaye damaa gis dëkk yi fay ndox yëpp amuñu ndox loolu moom damaa bëgg ñu xam ko forage bi moom mbirum courant la fan yii yëpp day def ne bu léeg-léeg mu coupé taxaw dem taxaw te loolu baaxut ci machine bon touche yooyu nga xam ne moom lañ war a defar daaw ba leen ñu ngi koy signalé am na wan boo xam ne mi ngi nekk foofu ci boori jàkkee si Mourtala Bousso lañ wax ci daara si Mourtala Bousso day xellee ko ci suuf depuis 1 an mi ngi xellee ko ci biir suuf la waroon a ñëw ci teew bi lépp genn wàll ci suuf lay sotti ko at ñu ngi koy signalé 1 an am na ko ci biir suuf bi sotte ko kon buñ ne Touba tox ndox mi day sotte ko ci suuf te xam nañ fa muy sotte ko buñ leen ko waxee nañ dem defar ko forage Bagdad bii pompe ba ca ne amul doole mënut a joxe na mu war a joxe sotti do Bagdad bi wan ki yëgal ndox bi 280 000 lay jar depuis ñaari at ñeenti at forage ba façade ba ngay seet amul ndox am na kilifa goo xam ne barki dem waxtaan nañ ci muy kilifa gu mag du ma tudd turam wax na ne at yi ci ginnaaw dañoo xëy ne ko nañ tëj woon bi jëm Bagdad ndax barab sàngam buñ ko tëjee barab sàngam ñaa fa ne dañuy am ndox te man boolaa du ma am ndox comme tëjal moo wan bi jëm Bagdad te kilifa gu mag a ma ko wax du ma tudd turam ñu xam ne kon dëkk bi li fi nekk nañ xam ne taalibe yi Sëñ Tuubaa lañu yaakaar Sëñ Tuubaa bàyyi suñ ndey bàyyi suñ bàyyi yaakaar Sëñ Tuubaa mu ñëw di ñu dimbale képp koo xam ne nag ndimbal yi nit sa loxo Sëñ Tuubaa jox la ko nga war koo dimbale nit ñi di leen ko sonale na la leer ne la war a def defoo ko wax ji nag xam naa gudd na waaye mënut a ñàkk ndax mbooloo mu toll nii ku leen dajale war nga wax li leen fi indi reeteet nag du ñaxtu du xultu du jàmbat li ñuy wax mooy reeteet lañ wax ndox amul barab sàngam nañ dem reeteet ko ndox mi am ñi yor ndox mi nañ dem defar ko ñu am jàmm ñu am jàmm wax naa leen ko yàgg naa leen ko wax li fekk ñi ngi fi buñ defut daañu wax buñ defee ñu wax fi nga xam ne defar nañ ko mooy forage Darou Karim mais parent na defar nañ ko ndox maa ngi ñëw ñii li leen dese bu mun am forage bi bëttal leen tëli bi defal leen benn kuli benn maillage bu dugg seen biir quartier bi ñu am ndox de na tuwo 315 ma nga jaar ci wet gee loolu defar ko lu yomb la wax dëgg yàlla sëñ bi ñii sonn nañ coono boo xam ne kenn mënatu la ko wax daaw bi mu fi ñëw ak retraite fan yi ci ginnaaw ak gudd daaw sax am na soxna soo xam ne nee na doomam tëdd na ba guddi mu bëgg a naan mu ne ko maam damaa bëgg a naan mu jóg wër kër gi gisul ndox mu jub foofu këppal ko ba mu tëdd nelaw yow bu bët set amul ndox moom naan loolu daw na yaram ak ni ko suñu Cheikh Ndiaye waxee léegi am na soxna soo wax léegi ne seen yére dañ koy nëpp duñu am nañ ko foote am ndox mënut a ñàkk di su ko fooyee dama ne ak dëkk boo ko bëggee gental xañ leenum ndox loolu mooy kàddu yi nañ góorgóorlu ci ndox mi nit ñi jot ci buñ ko defut duñ leen bàyyi tey duñ leen bàyyi ëllëg ndax ndigal lañ am comme niñ ko amee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu